xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Malick Thiandoum di akub reporter de lutte ak chroniqueur ci biir télévision bi di TFM yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci procédure judiciaire bi nga xam ne waa parti bi di Pastef entamé nañ ko ngir daal di fexe daal di teg loxo kii di président Macky Sall daal di koy delloo ci réew mi daal di koy juger liñ dippee haute trahison. ci li ni mel kii di Malick Thiandoum ne ginnaaw ba président Abdou Diouf nekkee woon ci bopp réew mi ne Abdoulaye Wade moom moo nekkoon opposant ne ci li ni mel kookee di Abdoulaye Wade daal dina fi opposé lu tolloog 26 ans ci réewu Sénégal ne kookee loo fàtte ci lu bon rek daal dinañ koy amal ci jëmmam. waaye ne kii di Abdoulaye Wade ginnaaw ba mu jëlee nguur gi en 2000 ne moom ci wàllu boppam dafa daal di fàtte bépp ñaawteef bu ñu amaloon ci jëmmam ne kookee di Abdoulaye Wade moom ci wàllu boppam moom moo porté woon candidature kii di Abdou Diouf daal di ko yóbbu ci francophonie bañ daal di ko fay fal. waaye tamit ne kii di Abdoulaye Wade ginnaaw ba ko président Macky Sall uutoo ci bopp réew mi ne kookee di président Macky Sall. bu ko neexoon mu jéem a daal di fayu jëmale ko si lu ko kii di président Abdoulaye Wade bëggoon a daal di tëj ci réewu Sénégal waaye ne kii di président Macky Sall daa am esprit de dépassement daal di bàyyi kii di Abdoulaye Wade may ko jàmmam may ko afiyam waaye nee nag waa parti bi di Pastef ñoom ginnaaw bañ jotee bopp réew mi ñoo fi nama amal loo xam ne lu tristement célèbre lay daal di doon te moom mooy jéem a jàppalu akub chef d'état sénégalais daal di koy tëj ci kaso bi nee nag bu ñu waxantee dëgg actuellement ci réewu Sénégal yeneen priorité lañu war a daal di waxtaanee. ne régime bu bees bi ñu xam ko ñu bañ koo xam ne Sénégalais yi actuellement lu métti la ñuy daal di dund ne léegi Sénégalais yi dañuy pene motal ndekki añ ak reer te ne li ni mel lu ko daal di sabab ci réewu Sénégal du lenn lu dul situation économique bu catastrophique bi nga xam ne actuellement ñëpp ñoo ngi koy daal di dund ne régime bu bees bi nañ daal di xam bu baax a baax que ne priorité yi feneen lañ daal di nekk te moom mooy ñu daal di fexe ba situation de vie wu Sénégalais yi daal di amélioré wu Sénégalais yi gisaat seen bopp ci réewu Sénégal ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ñëpp ci Sénégalais yi actuellement ñoo ngi souffrir. kàddu yooyee kookee di Malick Thiandoum daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne lu ci daal di ëppoo xaajul bay dëppoog lu am te luy firndeel kàddu ñu yëkkati moom mooy que ne kii di président Macky Sall ginnaaw bañ ko fale woon ci bopp réew mi en 2012 kookee ci fayantoo stricto personnel la nekkee woon ci bopp réewu Sénégal te li ni mel lu koy daal di firndeel moom mooy que ne kookee di président Macky Sall dafa mbubboo woon akub politique ne day daal di toppalu ñu bokkoon ci régime Abdoulaye Wade te luubaloon fi alal boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk si li ni mel ginnaaw bu mbir moomee tàmbalee woon 26 personnes yu bokkoon ci régime Abdoulaye Wade lañ ciblé woon waaye ci 26 personnes yooyee ñëpp ñi nga xam ne dañoo nangu woon daal di rallier daal di fekk ci régime président Macky Sall ci wàllu boppam moom moo fexe ba yoonu réewu Sénégal daal di leen di bàyyi daal di leen di setal te mu daal di koy jaarale ci système bi mu ko doon amalee maanaam jël ay conc daal di koy teg ci dossier jël yeneen conc bañ koo teg ci yenn dossier yi. si li ni mel nag kookee di président Macky Sall concam bi ci benn dossier rek la ko tegul woon te mu nekkoon dossier Karim Wade bi te li ni mel kookee di président Macky Sall ba mu ko daan amal kenn la ciblé woon te moom mooy président Abdoulaye Wade ci boppam te sëgg mënul woon a daal di jot ci kookee li ni mel moom moo sababoon mu singili woon kii di Karim Wade daal di fexe ba yoonu réewu Sénégal daal di koy teg loxo ñu condamné ko lu tolloog 5 ans si ginnaaw si la kookee di président Macky Sall soog a daal di bàyyi kii di Karim Wade ci benn déggoo bi nga xam ne ñoom ñaar ci suuf lañ ko amalee woon d'ailleurs sax méthode boobee la kii di président Macky Sall bëggoon a utiliser ginnaaw ba mu fi tege woon loxo kii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi donc lu kii di Malick Thiandoum daal di wax que ne président Macky Sall dafa mayoon aafiya kii di Abdoulaye Wade li ni mel xaajul bay dëppoog lu am ndax kookee di président Macky Sall demoon na sax ba daal di teg loxo ci ay patrimoine bâti de l'État yoo xam ne
président Abdoulaye Wade ci wàllu boppam moom moo ko moomoon am na ay kër yoo xam ne Abdoulaye Wade moom moo ko woon ci réewu Sénégal te président Macky Sall da cee tegoon loxo di ko doon bundu xatal ba ci cappaandaw ga la ko soog a daal di bàyyi waaye nag lu bon ci mbir moom mooy que ne président Macky Sall ba mu daan amal li ni mel moom defu ko woon pour askanu réewu Sénégal mais pour politiquement la ko doon def ngir jéem a éliminer parti bi nga xam ne moom moo nekkoon PDS nekkoon parti boo xam ne justement ñoom ñoo perdoon pouvoir bi yoroon xaalis bu bëri mu commencé di leen intimider fexe ñëpp daal di transimer daal di koy fekk ci partem boobee di APR donc lu leer ba am moom mooy que ne am na akub différence si bu waa parti bii di Pastef ne ñoom dañoo daal di bëgg a jàppalu koo xam ne da daan luubal alalu askan wi di daan boom askan wi loolee daal di ne am akub différence ak ñoo xam ne ginnaaw bañ daan topp lu fi ay personnalité politique dañ ko doon def ngir daal di éliminer seen adversaire politique comme ni ko président Macky Sall di daan amalee. waaye tamit kii di Malick Thiandoum bu wéyaloon histoire daal di koy remonter ba ci jamonoy 1960 di ci jamono ji nga xam ne moom la réewu Sénégal amee woon indépendance si la ñuy daal di fekk conflit politico-judiciaire bu gën a mag bu réewu Sénégal daal di am te conflit boobee dafa jaaroon ci diggante Senghor ci wàllu boppam moom ak kii di Mamadou Dia mi nga xam ne moom moo nekkoon na premier ministre à l'époque si li ni mel kii di Mamadou Dia ñetti weer avant kii di Senghor di ko sàqal pexe ci réewu Sénégal si la ñëwee woon daal di gisee kookee di Senghor mi nga xam ne moom moo nekkoon mentoram nekkoon leaderam daal di koy xamal que ne bu fekkee ne moom li ñu ko daal di tabb ak premier ministre ci réewu Sénégal des années kii di Senghor daal di nekk président de la République kon day daal di tekki nombal tànkam waaye si li ni mel Senghor ci wàllu boppam moom moo dalaloon xelam daal di koy xamal que ne moom nu mu yoree réewu Sénégal en tant que premier ministre da cee kontaan te moo ci ginnaaw waaye nag ñetti weer lañ ci tegaat kii di Senghor waa France daal di koy mettre la pression ngir mu daal di éliminer kii di Mamadou Dia ndax Mamadou Dia da doon menacer intérêt France ci réewu Sénégal ndax demoon na ba daal di def réewu Sénégal allié waa Union soviétique jugee woon na réewu Sénégal dem ba Cuba daal di seeti kii di Fidel Castro li ni mel nag moom moo sababoon waa France daal di xam que ne ci jamono joojee kii di Mamadou Dia yoon bu mu jël moo nekkoon yoon bu gën ngir réewu Sénégal ñu daal di jaar ci Léopold Sédar Senghor kookee daal di jaar ci sëriñ su nekkoon ci réewu Sénégal ñu daal di téye kii di Mamadou Dia daal di koy tëj ci réewu Sénégal te mun nañoo daal di wax que ne kii di Mamadou Dia ci waxtu ji nga xam ne moom la ko Senghor di daan tëj ci réewu Sénégal jamono joojee moom moo nekkoon président de la République ndax ci jamono joojee pouvoir bi yépp ci Mamadou Dia lañ ko centré woon ci réewu Sénégal te li ni mel teewuloon kookee di Senghor jaayoon ko doole daal di koy tëjlu ci réewu Sénégal donc lu leer ba am moom mooy que ne ay conflit yàgg na fee daal di am ci ay leader politique ci réewu Sénégal waaye nag différence bi moom mooy que ne bu njëkk ba conflit yi daan am leader politique yi dañ ko doon utiliser ngir daal di défendre ay intérêt wu France waaye léegi leader yu bees yu fi daal di nekk ñoom conflit politique bi dañ koy daal di amal ngir daal di rendre justice askanu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo